bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. bàyyi leen kuddu yi ngeen di lekkee ku la dàq lekkee loxo moo la gën a wér su fekkee ne da ngeen di lekkee loxo bi dafay communiquer ak seen cerveau bu ngeen dànkee ceeb bu fekkee ne ceeb bi dafa tàng dafay am benn temps d'arrêt bu muy def pour ceeb bi xaw a nugg pour ngeen mën ko lekk su fekkee ne ceeb bi da ngeen si def lu dëgër ci biir ngeen def si seen xooñ yooyu ma leen di tere wala ngeen def ci dara mu ne dank bi de am na lii ci biir préparer assez de salive nga gis sa cerveau envoyer message pour mu préparer sa organisme préparer sa palais pour mu recevoir plus de salive pour bien mastiquer l'aliment. C'est pour cela qu'on conseille aux gens de manger avec la main. Lekkee loxo moo gën a wér lekkee kuddu yi ngeen di lekkee baaxul daf leen di jox tout ce qui est métaux lourds parce que c'est des kuddu yoo xam ni métal bi ñu ko defaree dafay yëbb ci lekk bi plus ngeen koy xoos plus muy yëbbeeku ci lekk bi su ko defee bu yàggee daf leen di jox li ñu naan stress oxydatif et c'est très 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 mauvais pour la santé. Su ngeen bëggee xam lan mooy origine feebar yu bon yi matuwaay yi ñuy lekkee la ak lekk yi ñuy lekkee voilà moo tax keroog ma génnoon ci lekkee leket. bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.